asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bu ma leen nuyoo ba noppi ziar leen bëggoon na jàllale ay kàddu yu néew yoo xam ni dafa jëm ci doxu ñaxtu boo xam ni mouvement aar njàngale mag ñi da ko bëgg a amal le 23 août te muy tàmbalee ci grande mosquée di teere si ci grande mosquée Massalikul Jinaan ku dégg turu mouvement boobu nag aar njàngale mag ñi da ngay daal di xam la ko tax a jóg te ña ko sos ñëpp dañoo jógee ci mboolem tarixa yi nga xam ni ñoo nekk Sénégal mooy tijaan di murit di xaadr di layen ñu xam ni li leen boole moo gën a bari li leen tàggale jàpp nañ ni sax dara tàggaliwu leen waaye daal li gën a wér mooy am noon moom ñoo ko bokkule noonu yi nag ñaar lañ bi ci njëkk mënees na ko tudde ak togg ndax mooy car boo xam ni day sax ci garab di ca dund ku ko gis dañuy defe na ci garab ga la bokk boo xamewul bu baax a baax waaye bokkuñu sax cosaan te ñooñu mooy ñi nga xam ni dañ leen di tuddee ay salafi ak wahabi ñoo xam ni dañoo cosaanoo Sénégal gii dem bitim réew ñu formé leen fa jàngal leen fa njàngal moo xam ne wóote na lool ak njàngum mag ñi nga xam ni ñoom ñoo indi l'islam Sénégal ñoo ko fi samp di ko suuxat di ko yaatal ba mu agsi fii mu agsi tey te it lu sax Sénégal rek waaye fépp foo xam ne ña ngi fay doxal mbirum soufisme foofa itam ñu mel ne ñoom ña nga fa di jéem a faagaagal loola leen jàngal leen financé xaalis bu bari bu ñëwee ci réew mi nag tasaaroo tabax seeni daara di nax njabootu mag ñoo ñu fi nekkoon ñu bokk ca tarixa yooyee di jël seeni doom di leen jàngal loo njàng moo xam ne buñ demee ba mokkal ko képp ku bokkutul ak ñoom xalaat dootuñu la tegub jullit dootuñu la tegub nawle boo seetee njàng moom nag bañ ko fi sampee yàgg na waaye mën naa ni meññet mi ci njëkk a ruusee mbaa boog première wala deuxième génération meññet mi ci njëkk a ruusee dem nañ ba màgg tey nag ñooy ñi nga xam nag dañoo commencé nag di xas mag ñi di leen saaga ouvertement leen ci réseaux sociaux yi leen wax yoo xam ne képp ku ko wax sa moroom jàkkaarloog moom dana def ci yow te amuñu ci lu ñuy làq nag amuñu ci lu ñuy ragal dañuy mouvement boo xam ne ku leen xam da nga leen moytu lool lépp loo mën ci xeex leen lépp loo mën ci dammat ko da nga ko def ndax fépp fu mu am fépp fu ñu bari rek aw ay dana fa am musiba dana fa am li xew ci lac Tchad li xew Nigéria li xew nord Cameroun li xew Soudan li xew Iran Irak Syrie Libye ak réew yu mel noonu yëpp ak Yemen ñuy bokk ñu mel nii bokk ak ñoom xalaat bokk ak ñoom fa séef ñoo fa amal mbir yu mel noonu kon mooy ñoo xam ne nag ñu jar a jóg jàkkaarook ñoom xeex leen ba nañoo am doole ci réew mi di fi samp seen i tentacule te ba kenn du leen fi mën a jëlee ba ca des mooy ñi nga xam ne ni ñu leen di tudde moom mooy ñi nga xam ne dañoo représenté saytaane ci Sénégal te saytaane moom weesuwut ñi nga xam ne dañ leen tudde ay franc-maçon lobby maçonnique yi ak lobby góor jigéen yeeg yoo mel noona ñu nekk ci rajo yi ci télévision yi yor seeni lamiñ lu bon lu ne ñu koy yëkkati di koy yàq tarixa yi di ŋàññi seeni doxalin dem sax bay jéem a ñaawal ku nekk ci sa bureau toog fa jël sa photo kilifa teg ko fa mbaa nga dem sax di ko ziare ji wala nga di ko tuddoo ñu dem ba di ko ñaawal di méngale ñooña ak ñu bon ñi ma tudd léegi nga xam ni fépp fu aw ay am ci àdduna ñoom ñoo ko fa def ñu leen di méngale waaw muy loo xam ni lu ñaaw la loo xam ni ku ko gis da ngay daal di xam ni ñii moom nit ñu bon lañ ñoo xam ni wax dëgg yàlla jaruñoo nawloo waaw te da ciy am ñoo xam ne xëy na ñoo am moyen wala ñoo am audace dem ci média yi di wax waaye ñi bokkal pas-pas bari na loolu nag la mouvement bi fas yéene jóg moom xeex ko acte bi nga xam ne moom la
njëkk a def nag moom la njëkk a posé nag mooy def marche boo xam ne dafa bëgg mu nekk marche bu massive boo xam ne mbooloo mi bare dañ koy daje. bu ko defee ñu xam ni nag population bi wax dëgg takku nañ jóg nañ te fas na yéene jàmmaarloon te képp koo xam ne dafa ñëw bëgg a yàq seen diine wala nga bëgg a yàq njàngaleem seen mag ak seen i référence loolu nag dañ ci njëkk a interpellé mooy état bi ndax responsabilité état la ngir mu sàmm jàmm ci réew mi mu sàmm doomu aadama bu ne respecté moroomu doomu aadama citoyen bu ne respecté moroomu citoyen ba noppi garantil ko mu mën a jouir mu mën a jëfandikoo ci ay convictions religieuses am na mu ko neexee bu dul loo xam ne day yàq unité nationale wala muy indi musiba ci réew mi loolu état bi la incombé responsabilité état la tey ci intérêt état mu xeex la ko xeex wala ndax yaakaar naa stabilité Sénégal bi ñun ñëpp ñëwee yàlla ak kilifa diine yi fi ne tarix yi fi ne moo tax. waaw ndax bu xalif général de Mouride waxee Mouride yëpp nañ ko dégg bu xalif général de Tidiane waxee noonu bu xalif Limaamu Laay waxee noonu bu xalifam Xaadir waxee noonu te ñoom duñu digle lenn lu baax rek la ñuy digle nga xam ne kon bu jàmm amee Sénégal looloo ko fi indi léegi nag am ay gone yu ndaw ñoo xam ni alal yi àdduna rek leen ñor ñu taxaw temm ne loolu dañ ko fiy jëlee ngir financement yu leen di jox yu jógee ci bitim réew rek jéemu ñoo xalaat sax conséquences yi am ci àdduna waxuma laa leen nag la leen cay teg fekk ëllëg waaw ndax moom xeex ak ñoom moom na la wóor ni yàlla ngay xeexal ndax ñoom yàlla dong nga leen ñor moom dong lañ fi nekkal waaw kon daal le 23 août ñi nga xam ne ñoo jiite mouvement bi ñi ngi woo ñëpp fu jullit nekk Sénégal na nga ñëw grande mosquée bokk ci marche bi bu fekkee mënoo ñëw itam nag fu daayira nekk ci biir réew mi bu ñu jullee ba noppi nañu daje fenn ca barab bañ doon jullee bu ko defee ñoom itam fësal seen adhésion ci idéo mouvement bi maanaam li nga xam ne mouvement bi moo ko tax a jóg bu ko defee it wane solidarité seen solidarité ci marche bi nga xam ne moom la ñuy amal vendredi filmer ko dugal ko ci réseaux sociaux yi naka noonu ñi ngi ñaan itam mbooleem ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew ci diaspora bi ak réew mu ñu mën di nekk rek ci àdduna ñoom itam buñ ko mënee ajjuma ñu dajaloo nuñ mën a toll rek bu ko defee ñoom itam naqarlu ànd ak ñun naqar wi feesal seen solidarité ñoom itam ak fu ñu mën di nekk ci àdduna rek ñu ngi koy yëgal président daayira yi nekk ci àdduna yëpp di ko yëgal président mouvement yi leen ñaan ñoom itam ñu informer seeni adhérents bu ko defee ñoom itam ñu mën a wuyu ci woote bi waaw loolu daal lañu amoon loo xam ne dañ ko doon jàllalewaat di gën a ngir gën a mën a yaatal woote bi nga xam ni incha allahu taala danañ fexe ba fépp fu mu war a àgg rek dana fa àgg asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh